asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu mbokk internet mbokk yi nga xam ne ñu topp ci Alxaybu TV ñu ngi leen di nuyu leen ziara bu baax a baax di wax ni Alxaybu mu ngi ci seen tànk comme ni ñu ko waxee rek mooy télé askan lépp loo nga xam ne jëm na ci wàllum diine boo leen ci wooyee dinañ ñëw taxawee ko ba mat sëkk bokk ak yéen programme bi moo xam journée la moo xam tàkkusaan la moo xam gàmmu la soo leen ñu woowee ci numéro yi nga gis muy affiché ci écran bi nii muy 77 963 31 95 dinañu déggante ak yéen fas yéene ci juboo ak yéen taxawee leen li ngeen xam ne moo di seeni programme bu ko fàtte salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. rakkam Sahid Soxna Bousso moo jur Seydou Mati Mbacke moomee ñu jox ko Ndumbe Ñang moo am ci Ahmadou Ndumbe Xabaar ak Ibrahima Ndumbe ak Xari Ndumbe Ahmadou Ndumbe Xabaar sëñ Abibu Mbacke sëñ Mamor Mbacke sëñ Ibrahima Mbacke soxna Naar Mbacke kon loolu la bokk ak borom Tuuba sëñ Ahmadou Ndumbe Xabaar mbokkum kokki la Samba Ayib Maxtar Ndumbe du taawam Marema Diop mooy ab taawam Samba Ayib lii la am ciy doom Maxtar Ndumbe Marema Diop Kodde Bindiw Njaay Balla Bindiw Njaay Marema Diop moo jur Anta Sall jur Awa Dike Camara kon da ngay gis ni sëñ ma Ndumbe Xabaar moo leen fu baax dañ fa baax sëriñ bi bu borom guddi gi nag baax ci moom la yam sëriñ bi bu borom guddi gi baax ci moom la yam dinaa mën a ne sëriñ bi bu baax ci moom la yam moo di ne sëriñ bi bu borom guddi gi baax ci moom la yam sëriñ bi bu daa doon bu buur doon bu sëriñ sëñ ma Ndumbe Xabaar ko jur. asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu mbokk internet mbokk yi nga xam ne ñu topp ci Alxaybu TV ñu ngi leen di nuyu leen ziara bu baax a baax di wax ni Alxaybu mu ngi ci seen tànk comme ni ñu ko waxee rek mooy télé askan lépp loo nga xam ne jëm na ci wàllum diine boo leen ci wooyee dinañ ñëw taxawee ko ba mat sëkk bokk ak yéen programme bi moo xam journée la moo xam tàkkusaan la moo xam gàmmu la soo leen ñu woowee ci numéro yi nga gis muy affiché ci écran bi nii muy 77 963 31 95 dinañu déggante ak yéen fas yéene ci juboo ak yéen taxawee leen li ngeen xam ne moo di seeni programme bu ko fàtte salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.